أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم ربي اشرح لي صدري ويسر أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ginnaaw bu ñu santee sunu boroom subhaanahu wa taala ñu ngi seede ne amul benn buur bu dul moom di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay saabam di ñaanal réew mi sunu boroom def fi jàmm ñu ngi fas yéene indi benn waxtaan woo xamante ni bii defe naa ne dina amal solo askan wi kenn ku nekk xam ne ne ñi ngi ci koor te koor dafa baaxoo maanaam li ñuy wax xiwlu muy lekk waaye jan lekk yooyu nag xam naa ne ay pàcc la waaye comme luy door la tey dañ leen di indil danger boo xamante ni danger njaxas lañ ko tuddee mooy di jaxasee lekk te xamoo njaxas bi baax na ci yow walla déet ndax boo xoolee boroom xam-xam yi màcc ci doomu aadama dañuy faral di wax lu am solo dañuy wax ne feebarub dee mi ngi ci biir feebar bii rey doomu aadama ci biir lay nekk biir nag nekkut magasin boo xam ne loo ci def bu la neexee génn ca kon lépp loo xam ne mi ngi dugg ci biir rek war ngaa xool loolee lan la moo tax a Seex Suhaybu Mbakke yàlla na ko yàlla dolli leer te taas ñu si barkeem daana faral di wax ne wépp ñam wooy sàq mi te mënta mokk bu ko wan moom loolooy gàttal wax ja su ko defee nag koor baaxoo wut jóge ca wéradi dafa baaxoo jóge ca wér kon bu ñu ko suñu boroom gàllee suñu intérêt la waaye nag gannaaw bu ñu xamee koor gi war nañoo xam nees di def ba buñ ca jógee ak wér a cee topp waaye waruñu caa jóge ak wér di topp ca barawaa na ñoo xamante bi li ñuy wax jabet ñu ngi koy amee ci gannaaw bu koor gi jeexee barawaa na koo xamante bi mi ngi amee maanaam li nga xam ni mooy graisse ma ngi koy amee ci gannaaw bu koor ga jeexee donc loolu buñ ko toppee dafay nekk ay programme yu sakkan yu bari waaye ñu indi ci benn njàngale ndax koor nekkul ne ñàkk gi nga ñàkk ndékki ñàkk gi nga ñàkk añ ak yu sew ya dox ci diggante ba nekkul ne boo dogee rek force la nga lekk ko déedéet demewul noonu ndax ñàkk a lekk du rey kenn ñàkk a lekk du rey kenn kon baax na booy lekkit nga lekk lu yam ndax boo xoolee ci njàngaleem Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doo xam ne biir ñetti xaaj la xaaj bu njëkk bi lekk la bu ñaareel bi mooy naan gi waaye bu ñetteel bi mooy nooyi gi waaye ñi sant Sekk moom dañuy boole nooyi gi ak ndox mi fa mu war a nekk lépp ñu def ko ak lekk te loolu kenn ku ne xam na ne ak wér mun caa topp suñu ñëwee ci li nga xamante ni bii mooy njaxas bi nga xam ne dafa xew te suñu mbokk soxna yi di ko def te li leen koy def loolu du lenn du bëggal seen borom kër yi naam baax na waaye xam nag dafaa war a jiitu ak xam ndax boo xoolee suñu borom bi mu sàkkee doomu aadama maanaam daf ko sàkk ci ay norme yooyu nag moo ko topp ba li muy lekk ak buy nelaw ak buy dox ak buy sol ak lépp rek daf ko war a teg ci xam-xam mu mel ne njaxas boobu da ngay gis koo xamante ni maanaam bëgg na lu neex boroom këram ba koy defal li ñuy wax cocktail kenn ku ne xam na ne orange ak meew boo ko boolee jox ko nit mën na koo rey loolu baaxul ci ak dund ñoom ñaar buñ bokkee nga dugal ko ci biir poson lay doon ci biirub nit ki kon loolu ñu taxaw foofu benn point bu doy waar ak noonu muy orange ak meew du su ko boole. beneen tomb bi mooy ñaareel bi mooy ananas ak meew gis nga ko te booy xool meew dafay répété wu ci maanaam koor gi ndax boo xoolee li ñuy jëfandikoo lu ci ëpp meew da ci doo ci bokk kon nga gis ne ananas ak meew da nga gis koo xamante bi
ananas daf koy jëfandikoo waaye da ciy def meew ngir lan mu gën a neex te danger la ci ki koy jëfandikoo ci biiram ndax ñoom ñaar ay noon lan suñu àndee nga dugal ko sa biir nag noon bu doy waar a ngi noonu ñu bàyyi xel ci point boobu. beneen bi si topp mooy papaaya ak limon da nga gis koo xam ne ndeysaan maanaam caf ko daf ko bëgg papaaya dafa xaw a communiquer ak suukar léegi nag mën naa créer ne papaaya bi ak limon bi day am benn goût boo xamante bi sens contraire la doon am na ñoo xam ne seen façon lekki noonu la lu saf suukar dañ koy booleeg lu xaw a am acide waaye ndeke loolu danger la muy papaaya ak limon foofu kenn waru koo boole di ko dugal ci biir ndax noonu biir la mën na ko indil gàllankoor nga ñëwaat ci guyaave ak banaana xool ñoom ñaar lu nuroo ni mu àndee ndax yooyu ñoom ñaar du ñoo nooy xaw a xemmeemtu nga xam ne dafa sopplu ki nga xam ne dafa yor palaatam am fruit yu bari day daggat rek di jal waaye ñu bàyyi xel ne guyaave ak banaana ñoom ñaar ay noon leen ci ki nga xam ne daf koy jëfandikoo doobu ci biiram mën naa rey nit ki bu ñëwee ci ananas ba tey ak limon gis nga ananas ak limon ba tey ñoom ñaar ay noon la kenn waru leen a boole di leen dugal ci biir ndax mën naa rey nit ki muy ananas ak limon boo ñëwee ci ananas ak Coca-Cola ananas ak Coca-Cola ñoom ñaar tam boo leen boolee jëfandikoo ko mën naa indi gàllankoor ci yow ci nit ka nga ñëw ci darkase kooku siiw na lu ci ëpp nit ñi xam na loolu muy darkase ak meew waaye nag bu nee darkase bu tooy ba moo tax sax ñuy gën a wax naam wóorut donte boobu sax wóorut nga di ko jëfandikoo ak meew waaye bu tooy ba moom kooku moom il faut faire attention parce que mën naa indi nit ki problème boo xamante bi du xam fu mu koy jëme muy darkase ak li nga xam ne mooy meew beneen bi si topp mooy nga ñëwaat ci ba tey orange ak carotte sens contraire la ñoom ñaar boo leen boolee ba tey nga def ko cocktail di ko jëfandikoo mën na laa rey carotte ak li nga xamante mooy orange nen ak banaana siiw na kon ni meew ak darkase siiwee noonu la nen ak banaana siiwee kon yii nag moo tumuraanke ci nit ñi mu desaat nag ay pàcc yu baree tax doomu aadama xam rek ku jig xamadi jigu bariwaan na bu njëkkan da nga daan gis nit ku lekk fenn dem këram fanaan fa ñu xëy ñu tàggeeku ñu ne seytaane ko jàpp te fekk na lii mu jëfandikoo mën naa nekk seytaane soo sax xam-xam moo dem ba avancé noo xamante ni bii nit ñi léegi xam nañ ñi ngi dem bay tàmbalee xam lekk yi ànd ak yi àndut bu njëkkan comme nii média mel ñi amoon xam-xam bi mënuñu koo yaatal waaye am na ñoo xam ne xamal na ne yii ay danger la ci doomu aadama ndax mën ngaa dem ci kër ñu ganal la ngir lan bëgg teraanga wala nga seet ji soxna soo xamante ni bii ndeysaan yàlla dafa dogal ak bëgg am seen diggante moom mu defal la pour nga am kontaante ndax boo xoolee jigéen dafa bëgg lu ñuy wax créer maanaam ñoom dañu soxla maanaam lu bees waaye yu bees yooyu itam cofeel moo leen ciy dugal ba dugal la ci problème te duñ ko xam kon defe naa ne émission bii nga xam ne ki tax ñu tàmbali ko mooy sëñ Abdou Samad te moom li ko ñor mooy lan yitteey askan bi te yaakaar naa ne bu ñu ko toppee lu bari dina feeñ ci lu nit mën a def très attention sunu boroom bi mu sàkkee doomu aadama dafa ko sàkk ci ay normes yooyu nag benn bu mu ci bàyyi rek mi ngi indi boppam problème ndax sunu boroom bi indi doomu aadama moo njëkk a tegu ci logique kon nit logique rek moo ko jig kon loolu bokk na ci li nga xamante ni moom leen indi leen mu nekk loo xamante bi yaakaar naa ne ab point la boo xamante bi ñu tàmbalee ko ngir nit ñi ko mën koo bàyyi xel ndax koor lekk yi day bari te day jaxasoo te di nga ci gis koo xamante bi ci koor gi bu fi jógee day am problème te pour mu wéraat day jafe parce que dafa bari lu mu programme ci biir bi te loolu pour mu deñ day jafe kon bakkan dina dugal nit ki ci loo xamante bi pour mu génn ci day jafe te loolu la koy waral mooy gis lekk gu taaje xelam nekk na ci bëgg na ko lekk na ko mu jeex ñu am problème boo xamante bi ñun
lu neex liñ gën a xam ka lu baax boo xoolee lu ci ëpp ñi sant Seck ñi ma ko sañ a wax da ngay dégg ñu ne togg gi ne neex na waaye togg gi baax na lu raar la defe naa ne bon baax moo war a jiitu neex gi ndax boo xoolee lekk lu yaram yu soxla day tax a gudd fan lekk lu yaram yu soxla wut day tax a gàttu fan te gàttu fan metti na te it ñàkk a xam li ngay lekk itam dina ko waral kon yaakaar naa ne mën nu tënk foofu waxtaan wi bu ëllëgee ñu defaat yeneen point di leen dox dig daje ci média bi nga xamante bi mooy média bi nga xamante bi mooy Diaw Fall Fra te mu xell ko ci sëriñ Abdou Samad moom sëriñ Souhaïbou nga xam ne dundam gépp mooy lan mooy askan wi rek bëggal leen jàmm loolu rek ko ñor kon ñu ngi koy jaajëfal di ko ñaanal di ñaanal mbokk yi di tëjee foofu suñu kàddu di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu